Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki julli di mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar man soxna Yacine Bamba Al Muntaxa di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen waaye ñu beeg ziar bi nag dama siy jiital Serigne Touba Cheikh Muntaxa Mbacke moom sëñ Mouhamadul Bachir maa ngi koy ziar bu baax a baax Mbacke Balla te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wéeru ci barkeb borom Touba barkeb Serigne Bassirou borom mbég meeg taar mi. naka noonu itam lay ziaré Serigne Cheikh Jëmb Fall di ko ziar bu baax a baax Fall yaaram te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ci barkeb borom Touba barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall gàjjor yoon wi maa ngi ziar kilifa diine yi ak kilifa aada yépp fu waaye mën a nekk rek maa ngi lay nuyu ci la ziar di wax nag ni maa ngi jaale sama bopp di jaale communauté mouride yépp ak umma islamique bi yépp ci sunu mbokkum taalibe bi di sëñ Atou Man Diagne nekkoon responsable moral bu Hizbut Tarqiyyah bàyyeekoo fi nag barki démb wala mën a démb sax bàyyeekoo fi démb muy lu tiis loo xamante ne nii macha allah dal na ci képp koo xamante ne jullit nga rawatina nag ngay taalibe Serigne Touba te yaakaaroo ku te yaakaar Serigne bi muy koo xam ne sa lépp rek Serigne bi nga ko jox yaakaaroo ku lu Serigne bi xam nga ni tiis bi wax dëgg yàlla doon na lu bette waaye nag dañuy jaale ñëpp rek di ko jaale suñu bopp ndax nee naa mbir mu kenn ku ci nekk mën nga koo jaale sa bopp ndax suñu kaw la dal ñu ñëpp te Sëñ Atou ñëpp xam nañ taxawaayam ci yoonu murit ak réalisation yi solo yi am solo yi nga xam ne def na ko ak sagal yi nga xam ne sagal na ko yoon wi ndax bokk na ci ñi nga xam ne dañoo sagal yoon wi ndax danaan dem murit la woon boo xam ne danaan dem sans complexe bàyyi laa ci daka daan sol fu nekk ñi nga xamante ne ñoom la jiite ci liggéey bi tamit daan ko sol fu ne ci réew mi ak bitim réew di jàng xasida Serigne Touba yi fu ne damay faral di wax ni murit dafa war a demee sans complexe ndax Serigne bi ndam la victoire la Serigne bi sak la Serigne bi léppam ndam la Serigne bi moom xamul defet ma tax na ku am ku mel noonu danga koy safoo di ko ndamoo te Sëñ Atou Diagne foofu la taxawee woon xanaa dañ koy ñaanal rek yàlla suñu borom xaree ko àjjana fii daw si ci barkeb Cheikhul Khadim te am nañ ci rafet njort bu baax a baax di ko ñaanal rek ci barkeb ik fi ni bismillah ik fi ni ñu ko ciy ñaanal bu baax ci barkeb bayit bu tedd boobu di anta rahimu lazi arju bi rahmatihi an la ulaaxiya duran ñu ngi koy allaahu ñu ngi koy ñaanal bu baax Sëñ Atou yàlla na xippee jannatu firdawsi ci barkeb xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy suñu yaakaaru tey ëllëg te am nañ ci yaakaar am nañ ci rafet njottu ndax dundam gépp ci liggéey Sëñ Touba la ko defoon sànkul woon dundam kon nag maa ngi koy jaale sama bopp di ko jaale communauté mouride yépp umma islamique bi yépp ndax man kat damaa bëgg xasida te Atou Sëñ Atou bokk na ci ñi nga xamante ne nii wax dëgg yàlla foo maanaam xemmem loo na ñu baree bari xasida yi ñi nga xam ne sax daanaka dañ daan dégg xasida yi Sëñ Atou tax na surtout ndaw ñi ñu gën a xiir seen bopp ci xasida yi kon nag ñu ngi koy jaale ñëpp dafa fekk ne loolu mënul ñàkk mënu ñëw toog ci plateau te jaale wuñu suñu bopp jaale suñ communauté mouride yëpp rek ak waa Hizbut Tarqiyyah di ko jaale suñu Abdou Lahad Diagne doomam di jaale bu baax a baax sëñ Ibrahima Faye mi nga xam ne ñoo bokk liggéey bi fii te moom it mu bokk ci kuréelu Hizbut Tarqiyyah di ko jaale tamit sëñ Pa Thierno Lay ak mboolem Hizbut Tarqiyyah gi yëpp bàyyi ma kenn xanaa damay fas yéene rek ñëw ak yéen ci jotaay bu am solo bi ndaxte xam naa ne ubbi moom xaw naa gudd waaye nag mënut a ñàkk ndax maanaam bànqaas bu rëy moo jógee ci yoonu murit kon mënuñoo toog ci plateau bi rek te jaale wuñu ko suñu bopp jaale ko ñëpp tey ñaane Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te wér ci barkeeb xasida yi xanaa rek su ngeen gisee jotaay bu am solo bi xam ne émission bu mag bi mooy tàmbaleete émission bu mag bi nag mooy géewu nabi nag ngeen ci ànd ak soxna Yacine Bamba Al Muntaxa mi nga xam ne macha allah tubaarkàlla émission bi moom ay ndaanaan rek la ciy dalal tey nag ma sëkk ak ñaari ndaanaan ki ñuy wax sëñ Njoogu Jóob xasaayit mu ngi nii sama loxo ndeyjoor ak ki nga xamante ni moo di sëñ Julde Kamal Zikrullah moom it mu ngi nii ñoom ñaar rek ñu sëkk ak man jotaay bi tey daal dina ala doome comme ni ma koy waxee saa su nekk rek tey moom macha allah xool ji da seddati ci xasida Sëñ Tuubaa yi ak Zikrullah macha allah xanaa kon damay bàyyi sama invité yi ñu daal di nuyoo rek nuyoog mbokki jullit mbokki taalibe yi leen seetaan damay njëkkee ci sëñ Njóogu xasida di ko bàyyi mu nuyoog mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo koy seetaan ci Alhamdoulilah TV la chaîne des valeurs et des vertus bismillah sëñ Njóogu a'uudu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli asalaatu wasalaamu aleyka ya sayyidana ya waliyallahi ya nuura masaabi hadratullahi barke Mawlana Xaadimu Rasul barke Sëñ Sidi Mbàkke ñu ngi nuyu soxna Yacine di la ziyaara bu baax a baax a baax a baax di la ñaanal jàmm di la sant bu baax ci dalal gi jërëjëf
waaw kay jërëjëf nuyoo bi am na solo loolu ñu ngi lay fay sëñ Ndiogou Xasida xanaa kon dañuy ñëw ci ki nga xamante ne rek moom moo di sëñ Julde Kamal Zikrullah di ko bàyyi mu nuyoo mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo koy seetaan sëñ Julde ñu ngi lay ziar. ñu ngi delloo siyaar bu baax yaay boy di la jox sa wàccuwaay a'uuzu billahi bismillah inna waliyillah jërëjëf Serigne Touba wa sallallahu ala sayyidina wa shamar afdatina wa xalilana wa xabibana muhammadun xalilan jërëjëfati borom Touba jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul jaraw lekk Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne moo laal yoon wi di jiital suñu nuyoo ko tedd ki nga xam ne moom la Serigne Touba jiital suñu kanam Serigne Jili Alkamal di tàmbalee ci moom di yem ci moom jërë ngeen jëf di nuyu téléspectateurs yëpp ñi nga xamante ni nii bàyyi nañ seen yi tey di seetaan di suivre émission bi di leen wax ni nag maanaam géew na bi moo nekk nii waaw képp koo xamante ni Seydina Mouhamed mooy sa mbég rek maanaam mbégum émission bi dafa war a nekk sa mbég wasalaamaaleykum man itamala huda tubaarkàlla macha allah sëñ Julde Kamal comme ni nga ko waxee rek émission bi daal dafa war a doon émission boo xamante ne te am nañ ci yaakaar bu baax ne nit ñaa ngi koy bégee saa su nekk di ko safoo di ko ndamoo xanaa kon damay ñëw ci sëñ Mame Thierno damay ñëw ci ki nga xam ne moo di sëñ Ndiogou Diop Xasida rek sëñ Ndiogou Diop damaa bëggoon xam xasida sëñ Touba yi ndax loo donn la wala dafa doon loo xam ne da nga koo bëgg rek di ko jàng wala da nga koo donn. asalaamaaleykum wa rahmatulah soxna Yacine jërëjëf ci kàddu gi waa xasida yi Serigne Touba yi nag moom daf maa dab ndax yàlla dafa dogal li tax ma dugg ci xam naa bu ma ko doon nettali sax dana xaw a gudd ndax yàlla dafa dogal dama bokk ci famille boo xam ne daanaka sax du ñuy murit man nag maa ci mujjee juddu ma ñëw doon murit bëgg xasida yi Serigne Touba yi di ci yëngatu doon yëngu ca loolu sax man naa wax turu ba ndax ay tiijaan lañu famille bi mu juddoo ñëpp tiijaan lañu mel na man maa ci murit yàlla dogal ma doon yëngu ca loola njàng moom ma mënoon ko sax nag doon ci góorgóorlu yàlla dogal nag sabab cër nekk ci xasida yi Serigne Touba yi la ne looloo sabab ma ñëw ci xasida yi Serigne Touba yi ba fii ma agsi yëpp ma agsi fi waaye ki tax ma agsi fi nag mooy Baye Abdou Sène waaw muy sama baayu bopp di ko ñaanal yàlla yàlla sàmm ko te taxaw ko bu baax ndax ak njabootam laa doon ànd ak ba yàlla dogal lu mel ni dal ma ci njàngum xasaayit lii daal moo sabab sunu teewaay ci njàngum xasaayit. macha allah sëñ Ndiogou bëggoon nañoo xam ndax njàngum rajas ngay def wala njàngum aawu. waaw man nag yàlla dogal na njàngum rajas laay def. waaw dinaa jàng njàngum aawu nag waaye nit ñu baree bari njàngum rajas lan ma xamee. yaa ngi jàng ci programme yooyu daal. waaw maa ngi ami programme maa ngi jàngi. waaw xanaa bu yàggul dara rek jàngi naa programme boo xamante ni Diourbel laa ko jàngee man ak Serigne Moustapha bi dëkk Thiès ñoo fa bokk nekk benn programme. waa Diourbel yëpp waa kër gu mag di ziar nag sama xarit soxna Ndeye soxna Laat Gueye ca Ndiarène macha allah bëggoon nañoo xam ndax sëñ Ndiogou da ngaa am album wala da ngaa def clip mi daw ci télé bi wala single nga def maanaam daal loolu lañ bëggoon a xam. waaw yàlla dogal na nag album moom defoon nañu ko ci jamono yële ci ginnaaw am nañ benn album boo xam ne jàngoon nañu ko jàngoon ci Taysirul Asir ba mu jeex. waaw yàlla dogal na clip nag moom defaguñu ko moom. waaw xanaa di woo ñi nga xamante ne ni Sëñ Tuubaa ñor na leen ak xasida yi rek su ko defee ñoom ñëpp ñu ñëw jàpp ci liggéey bi ñu ànd ak ñoom liggéeyal Serigne Touba. waaw loolu day warut a jafe ndax mel na ni production moo gën a jafe te am nga ko. waaw clip moo warut a jafe kan nga lu produire. yàlla dogal na ne sama soppe bu baax la ku ñuy wax sëñ Modou Diouf. ma nga dëkk ca benn titre la woon rek ndax xasida gi rek laa jàng ba mu jeex. Modou Diouf sama xarit la ca koñ ba la dëkk moo jiite daayira Xidmatul Xaddim bi nekk ca Lamsar waaw loolu single la waaw benn single la rek waa kay. ñaanal ci darajee borom Touba rek single boobu dem ba jur album ñu lay dégg fépp ñu ngi dégg jàngkat ci barkeb Cheikhul Khadim ndax xasida yi moom mën na lu ne bi nga tàmbalee jàng ak léegi ci ñaata at la toll. bi ma tàmbalee jàng ak léegi ndax maa ngi tàmbalee yëkkati xasida yi Serigne Touba 2010. 2010 laa tàmbalee di jàng xasaayit ci laa tàmbalee am ay programme ñi may woo may jàngi waaw ci laa ko tàmbalee waaw. macha allah ci laa ko tàmbalee. yéen seen émission Géewu Nabi sëñ Ndiogou Diop Xasida man damay wax ni fii moom képp ku fi jaar fii faaw nga am loo def ndax man damay wax ni moom jànkatu xasida yi ñëpp am ngeen wàll ci plateau bi émission bi nag Murid Tijaan Laayeen ñëpp ci am wàll waaye képp ku fi jaar moom faaw nga am loo def ak ñun moo tax damay wax ni taamu nañ képp ku fi jaar it ma tubaarkàlla baat bi neex nga di ko ngay njàng mu leer képp koo xam ne bëgg naa jaar ci émission bi rek da ngay def 76 sama numéro bu dee Tigo la 328 02 44 bu dee Orange bi nga def 77 248 68 79 soo jokkoo ak man ñu waxtaan bu ko defee nga mën a jaar ci plateau bi waaye taamu naa ci nag baat bu neex ndax xam ngeen ni Serigne Touba Cheikhul Khadim xasida yi soppoon na ci tamit njàngin mu am solo njàngin mu neex kon nag nañuy fexe di góorgóorlu njàngin mi di am solo sëñ Ndiogou fi mu ne nii àdduna ñëpp a ngay seetaan ndax bi mooy émission bu mag bi
damaa bëgg nga yëkkati rek may ñu ci xasida sëñ Bamba yi tubarkalla ñu déglu la bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما من سنني خير خديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى من زنني خير خديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى أقدمه إلى دخول الجنة دار الخير والمنى والمنى من ظن أنه يكون أبدا يردي بالذي كخدمتي بدا فخر الدلال والإدلال ينخاد لي من بالحلال فخر الدلال والإدلال ينخاد لي من بالحلال مدات قبل لدى لبرولي مدان وراء مثله كل ولي مدات عند الناس قلوى مدان كفاني العداء والبلوى من لي إلي خدمتي خلا ضمت روضته إلى الخيام وصمت ردي عني سبته جياني علي رضوان الذي أمراني ردي عني سبته تيجاني علي رضوان المبيد الجاني ردي عني سبته أبو الحسن علي رضوان يقلد الحسن ردي عني خلفاء أربعة قصردا مخربين المدبا ما لم يكن عني يرضى فالكريم ردي عني يردا ليس يريم جسى الإله المصطفى خير الجسى كما تقبل وعدا أن جسى صلاة من كرمه يا الخالي على الذي دون المراء الخالي صلاة من كرمه يا الخالي على الذي دون المراء الخالي صلاة من كرمه يا الخالي على الذي دون المراء الخالي ما شاء الله دي برم توبا مباكي ay surwancé bi macha allah tabarkalla maa ngi si siyaare waale sëñ Massiré Ndiaye nekk ci daayira Massali grande mosquée Massali bu Jinaan xitma ñu bokk daayira di liggéey sëñ Touba nga xam ne xasida gi rek muy xasida gi nga xam ne daf koo bëgg lool ndax nee naa xasida yi moom dañoo bari dañu jeex waaye ku ci nekk am nga xasida koo takkoon te suñ joogu ku la dégg xam ne li ngay jàng nag foraat moo ko macha allah tabarkalla ñu ngi lay ñaanal rek yàlla defal la jàmm ci barke Serigne Touba déjà bu baax a baax sëñ Cheikh Fall mi suñu mbokk taalibe bu baax bi ñu ngi koy ziar sëñ Ibrahima Diop ñu ngi koy béggee macha allah xanaa kon balaa ñoo jàll ci suñu beneen naataango bi nga xamante ne moom moo di sëñ Julde Kamal damay ñëw ci lu am solo loo xam ne dañu ko tegal ci taabal ji sëñ Joogu fii nag lépp lu waay bëgg mu feeñ wala mu fës tegal teg ko fii ci taabal ji ci Alhamdulillah TV Alhamdulillah TV daal lépp loo bëgg mu fës rek ci li nit di jaay ak lu mu mënti doon damay wax ni bu leen fàtte li nga xamante ne moo di commercial bi dama koy faral di wax képp koo xam ne dangay am looy jaay bëgg loo maanaam li ngay jaay fës bëgg maanaam tamit ñu fekk si la fa nga nekk fësala la li ngay jaay ba ñëpp mën cee jot ba nga xam ne danga fay jógee rek maanaam embouteillage am te ku jóg tam mën a xam fa muy jaar boo ma wooyee man soxna Yacine Bamba Al Muntaxa rek ci numéro bi nga xam ne joxe naa ko sànq di 77 248 68 79 wala 76 328 02 44 ñañ la fekk fi nga nekk ak fu mu mënti doon defal la promo bu am solo ba nga xam ne danga fay jóge rek embouteillage bu baree bari am lii nag bu ngeen ko gisee moo di mes sœurs sëñ Babacar Diop ni ma koy waxee saa su nekk rek moom dafa tëddee njaaxaanaay tubarkalla macha allah nee naa ko bi nga nekkee ci liggéey bi ba tey kenn jaaxleetul yaa ngi ci karaw yi ci mbirum soxna yi yaa ngi ci frotté yi yaa ngi ci li nga xamante ne moo di bonde li jëm ci mbirum ginnaaw maanaam daal tubarkalla sëñ Babacar Diop daal
sant nañ ko bu baax a baax ndax mel na ni daal jaaxle jeex na ci réew mi kii nag mooy thé minceur. thé minceur nag képp koo xam ne dangaa am poids boo xam ne dalaa sonal ndax xam nga tension dafa bari léegi te yenn poids yi ëpp yi day indi wéri di yaram surtout ma tension képp koo xam ne sa yaram dalaa sonal nga bëgg a perdre poids da ngay jël thé minceur bii ngeen xool ko bu baax comme olof Njaay ne lu na fàng kenn du ko jeex mi ngi nii thé minceur sëñ Babacar Diop rek waaw rond-point case ba xam naa numéro bi dina affiché ci bas écran bi pour képp koo xam ne danga koo soxla boo ko woowee rek bu fekkente ne mën nga déplacé wu boo ko mënul am na livraison boo xamante ne livraison à domicile lay def dina la ko andil incha allah rek ba fi nga nekk noonu la ñuy ziare waale nag soxna Aïssatou Faye secrétaire di ziare soxna Fat Sène sama doom baay ak soxna Daba ak ñoom ñëpp rek maa ngi bégee bii nag moo di bonheur conjugal xam ngeen ne nag sëy moom tubaarkàlla macha allah day am loo xamante ne mënut a ñàkk doole it am na solo lool ci néegu sëy sëñ Njóogu kàttan am na solo lool ci néegu sëy ak jafe-jafe yi nga xam ne góor ñi dañ koy faral di am ak soxna yi ci yëg seen bopp ak yu demee noonu bii nag moo ci gaaw bii mooy bonheur conjugal mi ngi nii bii moom bu amaam solo la bii moom moo xam ngay soxna wala ngay góor yàlla boo ko jëlee rek dina la yokku kàttan dina maanaam daal tubaarkàlla macha allah daal macha allah bonheur conjugal daa ngi nii waaw li daal dina tax moom kër gi moom nañ la jox cër respecté la loolu ndax xam nga dafay doy waar it nga ne ci kër doon kilifa kër gi te boo waxee ñu lay ciipatoog day doy waar daal kéemaan la kon nag bi moom boo ko jëlee rek ñëpp dinañ la jox sa gëdd daal ba foo nee déet ñu ne borom kër gi nee na déet boo nee waaw ñu ne borom kër gi nee na waaw tubaarkàlla xam ngeen ne hémorroïde nag dafa tas dëkk bi sëñ Njóogu dëkk bi léegi hémorroïde dafa toj dëkk bi rawatina chauffeur yi nag nga xam ni ak tailleur yi waaw kay surtout nga xam ne dañuy toog lu yàgg am na ñoo xam dañuy toog 24 heures sur 24 daanaka bu ñu jógee rek maanaam jóg ngir jàpp la wala maanaam tuur ndox ak yu mel noonu wala yooyu daal nga xam ne toogaay bi day yàgg loolu surtout chauffeur si bii laa leen di conseillé bii nag mooy bi nga xam ne moo di super mélange bii nag hémorroïde moo ko tax a jóg képp koo xam ne hémorroïde dala sonal jëlal bii da nga koy booleeg lem wala nga boole ko ak meew boo ko jël rek incha allah rabbi di nga tàggoo li nga xam ne moo di hémorroïde ndax hémorroïde dafa doy waar am na ci bu nëbbu am na ci bu feeñ kon nag chauffeur si taximaan yi tailleur yi bii laa leen di conseillé super mélange bii lem nga koy booleel wala nga boole ko ak li nga xam ne moo di meew sëñ Babacar Diop mi nga xam ne ba mu dëkkee ci réew mi ba tey jaaxle dafa jeex nee naa leen nag lu baax dañ ciy gaaw bu ngeen yéexee nag ñàkk ko ndax moom ay produits day faral di manqué super mélange bii nag moom pour diabétique la bi mooy graine préférée ndax xam nga ne diabète dafa bari ci dëkk bi la kenn wératul léegi xale ndaw yi gis ñu diabète te wax dëgg yàlla léegi li ñuy lekk majeure partie bi si yëpp suukar la kon diabète daal mucc ci dina xaw a jafe lool kon nag bii laa ni digal bi nga xam ne moo di graine graine préférée moom ngeen di jël bii moom mooy traitement bi nga xamante ne bu ngeen ko jëlee rek incha allah rabbi di ngeen tàggoo li nga xam ne moo di hémorroïde moo xam nag mooy bu nëbbu bi wala bu feeñ bi graine préférée baa ngi nii moom laa leen di conseillé sëñ Babacar Diop Touba Tawfekh Santé rond-point case ba bu ngeen ko soxlaa rek numéro bi dina affiché ci bas écran bi mooy sunu sponsor bu mag bi nga xam ne moo ñu gunge ci émission bi di Géewu Nabi ci kàttanu yàlla mi ngi nii graine préférée macha allah tubaarkàlla xanaa nag damay ñëw jàll ci sama beneen naataango bi nga xam ne moom moo di sëñ Julde Kamal tubaarkàlla zikru laa la ñu wax macha allah plateau boo xam ne dañu faa yëkkati xasida sëñ Bamba yi ba pare sikar yaakaar naa kooku moom alhamdulilah rek sëñ Julde maa ngi lay ziar ba di la jox sa wàccuwaay bëgg laa laaj ma xam sikar si kañ nga ci dugg. waaw aouzubillah bismillah inna waliyallah wàllu zikar nag ñu ci dugg maanaam bi ñu tàmbalee zikar en 2015. waaye yàggoon nañoo toppee ngir am lu ñu bëgg. mais ku tedd kii 2015 la ko daganal ngir mu dagan si ñun ñu mën koo def 2015 daal la tàmbalee. da nga koo doon wala lu la def la. déedéet daanaka nag doondu moo ko. ndax daanaka li dal sama jëwriñ ji rek moo ma dal. dañoo judd ci famille boo xamante ne ñëpp ay taalibe Seex lañ.
waaw ku tedd ki xërtal ci boppam maanaam man fi ma tedd ki jaar ba boole ma ci boppam sax xaw ma ko wallaahi azim muy toog tijaan benn lañ muy toog tijaan benn lañ sëñ Bam Alaaji Maalik kenn lañ ñu ñaan muy toog tijaan benn lañ waaye di dellu rek di wax ci li suñu jorin ba sëñ Modou Faye waxoon suñu sëriñ ba ni ci fas yéene nuyu waale Baye Abdou Sène ak mboolem waa këram di leen ñaanal yàlla yàggal seen taxawaay du ko mu neex nga ne aslamtu nafsi sëriñ bi lay soob mu wala yàllaahu kon maanaam dañuy tëdd xel mu dal te xam ne ku tedd ki la soob macha allah sëriñ Touba moom fépp alal nekk mu jëli ko te sëriñ bi moom kër bu ne am na fa alal sëriñ Touba moom fépp fu alalam nekk fu ne dina ko jëli macha allah xanaa kon nga yëkkatul ñu sikar si rek sikaral ñu fii rek ñu daal di dégg rek def nga album wala defagoo album. defaguma album nag single rek laa jot def ak clip. am nga clip bi daw. waaw am naa clip bi daw si télé. mais amagoo album. non. macha allah xanaa kon nga am loo ñu ñamal fii rek ci plateau bi. te xam ne ñëpp a ngi lay seetaan fii ci Alhamdulillah TV. Ahmadou Bamba la ilaha illallah ya mag la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah Jalla Jalalo la ilaha illallah Borom jumaa ji la ilaha illallah Noreyni la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi mujamalo la ilaha illallah. Masyaallah. Jërëjëfati borom Tuuba. Sikula masyaallah li nga yëkkati am na solo lool xam naa tey moom ñëpp kontaan nañu masyaallah barkala xanaa kon dañuy ñaan rek yàlla jàppale la single bi nga def nii maanaam clip bi lépp ju fay album yu bare masyaallah ma yaa ngi jàng ci programme yooyu daal. waaw ñu ngi ciy jàng ci programme yaa ngi ci programme yooyu. waaw ñaari daanaan yi nag képp ku la soxla boo jokkoo ak man rek ci 248 78 79 boo jaaree ci man rek inchaallah moo xam lu mën a xew rek la soxla ko ci jàngal wala si kàlla rek inchaallah dinañu jot wala 76 328 44 suñu ñëw xam naa nag waxtu wi ci des bareetul xanaa dañuy yëkkatilaat leneen rek ko defee ñu daal di ñu tàggatoo ndax mel na ni waxtu wi ñu mayoon ñu dem ci jeex. tey ma bàkk la yaaram bi yàgg nga daan magi cernoog ma samba wasi di gaawaan tey ma bàkk la yaaram bi yàgg nga daan magi cernoog ma samba wasi di gaawaan Cheikh Modou Faye nee na tey ma bàkk la yaaram bi yàgg nga daan magi cernoog ma samba wasi di gaawaan bay ba sirak baara wa Abdourahman Maymuna Fatija wa asugaawaan Cheikh Modou Faye nee na tey ma bàkk la yaaram mi yàgg nga daan magi cernoog ma samba wasi di gaawaan bay ba sirak baara wa Abdourahman Maymuna Fatija wa asugaawaan góor ga demoon Sarsara fa banni Daymaan wane fa xar baax feeñal fay kéemaan la yaal naar ya naan Seex ñëw na kumar ne ñëw naan Seex Modou Faye nee na Seex Modou Faye nee na Seex Modou Faye nee na naar ya naan Seex ñëw na kumar ne ñëw naan daa jiite soodaan yi njëloo fa diiwaan Seex Modou Faye nee naar ya naan Seex ñëw na kumar ne ñëw naan daa jiite soodaan yi njëloo fa diiwaan addi borom Tuuba masyaallah xol sedd na bi si dégg li rek xam te ñaari naraan ñoo sekk masyaallah géew na ko di expérience babal mu taxa xam naa dañu ñëw yéen nag ci bonde nag kenn mënut a dem ba ko sama mbokk soxna yi nee naa leen ba tàyyi daaguwaale dafa am solo lool ci kër sëñ Njóobu sol tey baas mën a tekk bu am solo la ba tax na daal damaa bëgg sama mbokki soxna yi jël leen bii moo di bonde bi daal képp koo xam ne daal ginnaaw yi teel na la incha allah boo ko jëlee di nga ci am lu baree bari ndax nee naa tamit daaguwaale yi dafa am solo daaguwaale dafa am solo kon nag bonde ngi bonde daal képp ku takkoo moom rek
tubaarkàlla macha allah damay ragal sax kayitu kër gi jox la ko te maanaam ki la koy jox du ci rendre compte maanaam daal bu la koy jox daal du bàyyi xel de mi ngi lay jox kayitu kër gi ba ca ëllëg sa nag ñu doog a xam ne joxe na kayitu kër gi kon nag bondee ngi nii yéen sama mbokki soxna yi da ngeen ko jël bu baax am na solo lool nee naa leen man sama robe bi sax dañu maa tàmbalee xat fi mu ne nii robe bu ma ciy sol dama koy xaj-xajal ndax bondé suñu Babacar Diop daal yàlla na fi yàgg te wér macha allah tubaarkàlla macha allah tey moom damaa kontaan sama xol dafa neex suñu Ndiogu am na soxna soxna de amoon naa ko waaye daa mel ni jamono ji moom amatu ko. waaw sëñ Ndiogu looy xaar. waaw parce que ay kilifa lañu ñoo war a denc soxna. waaw xanaa ngeen ñaan rek. ñaan suñu borom indi xéewal rek ñu mën a fas soxna. incha allah sëñ Ndiogu fan nga dëkk fii. maa ngi dëkk poste Thiaroye yi table Tivaouane Lamsar. macha allah poste Thiaroye yi table Tivaouane Lamsar. waaw foofu laa dëkk waaw benn quartier bi la rek waaye. di benn koñ bi la waaw sëñ waaw moom day sama xarit lool sëñ Modou Samb waaw sama xarit la sama nit la yàlla dogal na ni wax dëgg yàlla ku yàlla baaxal la sama diggante ak moom diggante bu sori la maa ngi koy ñaanal yàlla digganteem ak bébé moomu suñu borom def ci barke suñu borom def ci xéewal yu yaatoo yaatoo keroog ban koy wàccee man mii maa nga foon ak sëñ xarit seen macha allah muy ku baax di ko gore nag di ko bëgg sëriñ bi di ko ma fonk lool nag barki sëriñ Tuubaa yàlla yàlla taxaw ko bu baax barki sëriñ Tuubaa sama xarit ndeysaan waaw ñu ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di jiital suñu nuyu di sëñ Jili Mbacke Kamal di sant sama yaay bu baax a baax ak sama papa di siyaar sëñ Lamine bi nga xamante ni moo nekkal suñu baay ci kër ga fii ci Dakar di siyaar sëñ Njóogu Jóob bi nga xamante ni daanaka lépp moom la di ko ñaanal tawféex yàlla la mbootu xasaayit yi topp yàlla la ko tëdd ki defal jàmm defal la saadatul daare ni di siyaar sama yaay bu baax a baax di siyaar sëñ Modou Samb moom it seetaanul benn yoon di ko siyaar di ko jox wàccuwaayam di ko ñaanal mucc saadatul daare ni di siyaar Pape bu baax a baax Pape Jonn maa ngi koy siyaar di ko ñaanal yàlla jubóole ko soxnaam bi ba lépp luñ ci bëgg rek ku tëdd ki defal leen ci lu kaw seen jort man Lamsar jàmm gën. ay Lamsar nga dëgg am nga soxna. déedéet mën na am soxna. yàlla célibataire. wallaay ndeysaan waaw. sëgëm wax ngeen si rek. sëgëm wax ngeen si rek am na ci njortu gu rafet. dana am incha allah xanaa kon soxna Yacine maa ngi jégalu nga may ma sant rek. sama sëriñ mawlana wa wasilatina ila rabbil alamin kanzul kunuz man ba'ul anwar Cheikh Sidi Mbacke al Muxtaar borom jamaatu xisbullahi li xidmatil xadim nga xam ne mooy sunu wasila mooy sunu buntu waaw ñu ngi koy ziar bu baax di ko ñaanal yàlla sémb yum sémbal diine ak naa lépp sunu borom may ko kàttan ba mu yeggali ko ci doole Serigne Touba di nuyu bu baax nag Serigne Galas Mbacke mu Cheikh Abdoul Karim di ko ziar di ko ñaanal yàlla sàmm ko te taxaw ko ci barke Serigne Touba di ko jaale mbokkam yooyu nga xam ne dañoo wàccu liggéey ab gorom ak magam yàlla sunu borom taxaw ko bu baax barke Serigne Touba Mbacke di nuyu mboolem ku nekk ci biir Alhamdulilah TV yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu ñi nga xam ne ñoo yor caméra yi soxna Yacine yow tamit jërëjëf ci disponible bi wax dëgg yàlla ba ma la déggee rek laa xam ne dégg naa murit waaw ndax murit moom day feeñ ci lépp day feeñ ci wax day feeñ ci lépp macha allah yal na yàlla sàmm la yal na yàlla taxawu la télé bi yàlla na bokk ci télé yi ëpp doole ci àdduna ci barke Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba sama xol sedd na amiin merci wallaay ndeysaan jàngunu sax waaw jàng mi wallaay li ñu waroon a jàng sax jàngunu barke Serigne Touba yàlla baax na jërëjëf yàlla baax na ñëpp ci am wàll dëgg la dëgg la képp koo xam ne daal jàng lu neex ba mel ni sama njaay ndaanaan yi toog nag ma woo joxe naa sama numéro waaye nag njàngin mu neex laa soxla ndax Serigne Touba dafa taamu woon xasida yi ñu koy jàng njàngin bu leer te neex ndax njàngin bu leer dafa am solo kon damaa bëgg képp ku may woo ba bëgg jaar ci émission bi ne la leer ni rek boo loo fa yëkkati rek dina neex tubaarkàlla bu fekkee nag njàng mi daa xaw a des nag nga jéem a xaw a travail waat ba ci kanam rek loolu ci yàq dara xanaa kon damay ñëw ci sama sponsor Serigne Ndonga Thiam Médina rue 11 angle 18 nee na ma soxna Yacine émission bi doo ci wéet benn yoon dama la ciy gunge Serigne Ndonga Thiam nag daal yu rafet yi may sol incha allahu rabbi di ngeen ko gis léegi sëñ Ndonga Thiam moo koy defar sëñ Ndonga Thiam nag Médina la nekk rue 11 angle 18 képp koo xamante ne nii bëgg ngaa jokkoo ak sëñ Ndonga Thiam rek boo wootee ci orange bi 77 181 17 42 di nga jox sëñ Ndonga Thiam
bu fekkee Tigo bi la nekk boo defee 76 684 82 73 di nga jokkoo ak sëñ Ndongo Thiam muy sama sponsor ne ma soxna Yacine émission bi doo ci wéet xam naa ne sax sëñ Modou Sam moom ay dàllam mi ngi ñëw nag ba tey mu ngi koy réclamé ndax mel na ne sax avant maa ñëw mi ngi naan ma bu fàtte sama dàll yi ci sëñ Ndongo dégg ko fàttali sa bos dina ñëw bu neexee yàlla oustaz maa ngi lay béggee bu baax di la ziar nag ki nga xamante ne moo di Cheikh Makhtar Akim di taalibe sëñ Abdou Akim Mbacké di ko ñaan yàlla suñu borom yokk leeram taas ñu ci barkeem Cheikh Makhtar Akim borom États-Unis waaye jamono yi nag ma nga Touba maa ngi koy ziar bu wér te di ko béggee naka noonu itam laay ziaré sëñ Bassirou Diop Bustaan Daaru Minam du ma ko fàtte benn yoon maa ngi koy béggee bu baax a baax di ziar nag ki nga xam ne moo di sëñ Moustapha Mbaye borom Tawfeex maa ngi koy ziar di ko wax ne yaa ngi jàpp ci liggéey bi bu baax a baax di ziar nag sëñ Ngagne Thiam ku baax ndeysaan koo xam dafa ñëw rek bëggal ma boppam su ma waxee mun ma soxna Yacine yaay sama yaay kon dama naan sama doom sëñ Ngagne Thiam maa ngi lay ziar bu baax di la nuyu di ziar nag sëñ Mamadou Cissé soldaaru Bamba ki nga xamante ne yaakaar naa bokk na moom it ci soldaaru Bamba yi sëñ Touba rek la bëgg te di ko liggéeyal sëñ Mamadou Sène maa ngi koy ziar sama doom Baye boobu maa ngi koy ziar baax a baax di ziar soxna Ndew mu Xaadim Rasul daayira Masaalikul Jinaan xit ma du ma leen bàyyi waaye nag su ma ci jiitalee jëriñ Mbàkke yi fay mel na ni nuyu naa ñëpp ak jëriñ Baye Thiaw mi nga xam ne moo jiite daayira bi sëñ Cheikh Seydou ma ko fàtte maa ngi koy ziar sëñ Abdou Lakram Mbàkke ca Daaru Minam maa ngi koy ziar baax a baax sëñ Xaadim Diouf xasaayit lii nag émission nabi la woon géewu nabi ngeen doon ci ànd ak soxna Yacine Bamba Al Muntaxa xam naa nag incha allah rabbi dañu leen dox dig daje rek ci fan yi néew incha allah ak yeneen daanaan fii ci géewu nabi sëñ Ibrahima Diop sama caméraman du ma ko fàtte ak sëñ Cheikh Baye Góor Junior sëñ Ibrahima Faye ziar naa ñëpp di leen jox dig daje rek incha allah rabbi fan yi néew ci li nga xam ne moo di géewu nabi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.